5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmmoo ci xibaar Adji Sarr tojate na kaas ya rajax quatrième audio ba wala sax troisième audio ba daat nay génn ñi ciy dégg ki nga xam ne moo di Adji Sarr mu cay wax ak ki nga xam ne moo di Baye Mbaye MC Niass mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool ci Sénégal ki nga xam ne moo di Adji Sarr boo dégloo audio Adji Sarr ba nag dafa niru ko xam ne dafa jaaxle lool tax sax muy wax ne dafay génn li nga xam ne moo di réewum Sénégal dem fa fecc ca Amérique ki nga xam ne daal moo di Baye Mbaye Niass ma ngi koy wax ne sax lépp loo xam ne dañ ko doon jox ñi nga xam ne rek ñoo ànd ak ki nga xam ne moo di Macky Sall moo di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak ñi nga xam ne rek ñooy tagg Macky Sall yow mi nga xam ne dañ laa jël utilise la pour daal lay dugal ci loo xam ne kenn xamul lu mu doon war nañ la jox lépp loo xam ne dañ ko diggee ak yow moom mi nga xam ne rek saa bu nekk rek ma ngay taxaw ki nga xam ne moo di Adji Sarr moo nekk sax ab sëriñam moom Baye Mbaye MC Niass jamono ji daal saa bu nekk rek ay audio yoo xam ne dafay génn lu bees tàq génn ci audio ya ka nga xam ne nag moo di Adji Sarr daal lam bëgg rek moo di génn réewum Sénégal dem fa fecc ca Amérique voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partage vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp gi ak safag ak namoo gi jaa ngeen jëf